وقى بعصبله وخير منسل الحباب بسمله salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaaqa barkeb Cheikh Abdou Lahad asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi nuyu mbooleem mbokki jullit yëpp rawatina mbokki taalibe yi rawatina ñiy bàyyi xel seen télévision bii di Istikhama TV di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye di ñaanal bu baax a baax Serigne Amdi Modou Mbenda sun borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem noonu nga ko waxee rek mbooloo mi moom day ndaje murit moo xam ne ñu bokk ay pastéef bokk pas-pas bokk jenn yitte ju ñu am ci Sëñ Tuubaa waxtu wu jot ñuy ànd guddi ak bëccëg tuddee seen bopp xayrul raasixiin nag buñ ko waxee ay mbokki taalibe la yoo xam ne mën nañoo tudd ka ca sun kanam muy Serigne Cheikhouna Mbacké nekk ci sun kanam ñoom sëñ Dame Dieng ak sëñ Abdou Lahad Diouf ñëpp nekk ca muy murit yoo xam ne dañuy boole ci seen pas-pas ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ci liggéey bi nga xam ne mooy xasida yi waxtu wu jot ñuy ànd bu ñu xewlee ñuy dimbalante ci suñ biir ak yu ni mel loolee dem ba jur ñu am groupe boo xam ne dañuy def ay bis yu ci nekk wala jamono ju ci nekk ñu dibbi ay limi xasida di ko jàng di ci liggéeyal borom Tuubaa ndax nun sunub liggéey Sëñ Tuubaa da koo jagleel muy liggéey xasida yi ba lépp lu ñuy defi daanaka dañ koy jaaree ci biir xasida yi loolu nag ci leen amoon yëg-yëg ak yéene jàngal Cheikh Mouhamadoul Mountakha lu toll ci 1111 xasiday Ikfini ak 28 xasiday Matlabul Fawzayni ñu jàngal ko ñaan sun borom yàggal ko fi wéral ko te sàmm ko te xaar ko ba lim bëgg ci liggéey Sëñ Tuubaa bi yëpp mu def ko te ànd ko nun taalibe yi loolu nag biñ ko amee xalaat boobu it nag am ko ngir fas yéene ko amal te it ku xam xayru raasixiin gis leen yàgg dajoo gi ñu yàgg dajoo ci jumaay Touba ji ci wattu barabu Serigne Saliou bi di fa daje ngoon gu jot di jàng ay limi xasida di ko addiyal Serigne bi biñ ne nag nañu am yëg-yëg googu def ko jàngal Serigne Mountakha ay limi xasida booba léegi lu toll ayu bis ñu koy waaj di ko nos ba yegg si ci tey jii nii ñu amoon yéene defee ko fii ci jumaa ji waaye gannaaw ñu amaat tawféex ci tawféexu biir kër gi ñu ne ñu nañ ko defee ci mbaar mi nga xam ne fii la Serigne Mountakha di nangoo ziyaar yi nga xam ne bu taalibe yi ñëw fii di ko ziyaar fii lañ koy fekk loolu moo waral ndaje mi buñ dajee nag kenn ku ci nekk day nekk ci dara ndax buñ ne xasida sàngam la ñuy jàng lu ko jiitu danañ fexe ba coordination boo xam ne dinañ fexe lu njëkk moom mooy am xasida yi dagg ko dagg yu jekk ci ay jukki def ko juróom-ñaar comme ni ñu def Ikfini yi mbokk taalibe bu yegsi rek ñu jox la ab juróom-ñaar nga jàng ko ñu waxtu wi nag ñu limoon ko ci buñ sëlmalee tàkkusaan la ñuy tàmbali te borom Tuuba suturaal nañu ba min sëlmalee tàkkusaan rek lañ tàmbali di ko wëyal nag ba buñ sëlmalee gee rek la ñuy daal di nag compter liñ am kenn ku ci nekk lim bi nga jàng da nga koy wax ñu boole lépp bu matee fan lay hamdu bu matut tamit ñu nekk ca ba keroog fajar ba keroog lim bi nga xam ne moom lañ jaayanteeg sëriñ bi mat buñ noppee tamit noonu la ñuy def Fawzayni di ci ñaanal Cheikh Mountakha sun borom sàmm ko xaar ko ndax nun kat danoo amul genn jumtuwaay gudul xasida te biir nañu ne buñ ñaanee ci xasida yi Sëñ Tuubaa wuyuñu te Sëñ Tuubaa bu nu wuyoo te dimbale nu kat nañu mooy yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi li tax it ñu dàkk bis bii di bisub àllarba daa bari lu Sëñ Tuubaa daan sos di ko def ci bisub àllarba bari na it lu mu wax ci mbindam ne saa borom may na ma li ma doon ñaan ci bisub àllarba te loolu moo tax it ñu dàkk bis bi di ñaan daje cee ngërëmam ak tawféexam boo bii nekk murid yaa ngi ko dégg kenn ku ci nekk yaa ngi bàyyi ko fu nekk di ñëw ñii di waajal ay xéewal di ko andi xéewal yoo xam ne ñun sax waajuñu ko woon ndax xéewal yi daanaka ñun bu ñuy ñëw rek nañ wàcc xasida yi ba ñëw toog waaye saa bu ñu yegsee rek dañuy gis xéewal yi Sëñ Tuubaa yi di bàyyi ko fu ci nekk murid yi di ko waaj loolu daal mooy nosub mbir mi du ñaari murid yu ko nos du ñetti murid yu ko nos waaye ay murid yu boole seen pas-pas la ngir xam ne boole suñu pas-pas ay tax nu am liñ bëgg ci sëñ bi ndax yaa rabbi yajhalil muridina mahan fi sikal asini wa sam laj ma loola nag bañ ca nekkee ba ci la ñu Sëñ Tuubaa dimbale ngeen gisee nii jotaay bi demee booba ba nëgëni ñu di ko nos tey ñaanal suñ kilifa gii di Serigne Cheikhouna Mbacké mi nga xam ne waxtu wu jot yitteem mooy fexe ba naka lañ mën a def ba ànd ci la ñuy xalaat ci la ñuy dox guddi ak bëccëg ba Sëñ Tuubaa dimbale nu ne ñun ñëpp li tax ñu jàppante tax ñu xamante xasida la kon buñ jàppantee ci xasida yi rek liñ bëgg Sëñ Tuubaa danañ ko am wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ak dëkk yi ak Afrique sous région bi